influenceur yëpp invité naa leen ah waaw yéen ñëpp invité naa Mame Bousso sama doom la invité naa Fatou Ndiaye invité naa bébé Binta ah ak kan ci galaw be invité naa ko maa yëgle en direct lay Viviane Sidi Ndour invité naa ko Titi sama xarit la invité naa ko Titi moo wayoon Marley ñëwal Pape Cheikh Diallo yëgal naa la sama xew mi yaa ngi dégg Oumou Sow yëgal naa la xew mi ak kan Ouzin Keita toj nga dëkk bi yow moom toj nga dëkk bi ci feccum ginnaaw invité naa la li nga sonn ci taajaboon bi ñëwaatee ko loolu dina ma neex yaa ngi dégg ku déggul sa tur billaay wallaay yow mi déggul sa tur jéggal ma nga baalal ma doo ñëw yaa ngi dégg ak kan Xaadim temps yëgal naa ko dangeen a neex bébé Eva sama waa jooju nga xam ne dafa riis bébé Eva mu baax moom nga xam ne tubaarikàlla daa dem nii pour tournée ji waaye daa dem teg samay produit di ma suttinal sama xarit boobu bu ma yàlla bëggee na ma bàyyeeg moom bébé Eva nit ku baax la nit ku ma bëgg la moom ak nu mu mënti mel ci àdduna fu bari jikkoy caga la yor day dikkale ami ay yëf billaay xamoo leen bébé Eva dafa doy waar kii kan la ndey gay yow ma invité la démb yow séeri papa booy jinde yow luy loolu yow séeri papa booy jinde yow luy loolu yow booy yow dama la invité yow fii laa la def yow je t'aime fort I love you bébé Eva moom xam ngeen ci délégation Mame Ndiaye Savon lay ànd ndax dama ñàkk ñaan bébé Eva soutine rek ku mu koy defal danga koy fay xaas bu weex tàll benn soutine 500 000 la koy defee man daf may soutinal gratuit daf maa bëgg bébé Eva ndayam damaa bëgg mu bëgg ma famille bëgg ma ñëpp moo bëgg ba pare kaay ma yëgal leen benn affaire famille bébé Eva ku bébé Eva àndal bëgguñu moom Mame Ndiaye rek parce que man du ma détail man du ma wax waxu jàmbur ambiance ka foo reetaan lekk ma suur naan ma mandi kaf man loolooy sama man buloo rek man moo tax ku nekk day bëgg ma ànd ak sa doom te sama xarit la te daf maa bëgg ku dee ak sa bàmmeel ku dee dañ lay wekk sama xarit la waaye daf maa bëgg bébé Eva invité naa ko d'honneur Nogoy Kara Jeng Saalo coroma jigéen d'honneur caka ñokkali caka ku kalla Rama Meng waay laaxa illallah kon wéroo Rama Meng sama waa jooju nga xam ne dafa baax am valeur bari personnalité Rama Meng sama waa ji yëgal naa ko ndayaa yëgal naa ko yaa ngi dégg yëgal naa leen xew mi maa njëkkali guy gi day ngeen te samedi tubaarikàlla macha allah njëkkee buur bi nee nag waaw Kimba waa ki Mame Ndiaye Savon nee nañ takk nañ ba mel ni naana xew ma dina wàcc walla waaj Samba yaa ngi dégg Rama Meng sama waaj yow koo digi dóor mu wii yow boo ñëwul kenn du ñëw Rema business invité d'honneur yi laa leen di wax de barke Serigne Fallou Mbacke bu leen ñu indil ay coow bu leen ñu indil ay problème ci bis ba ku ñu invité wul pour ñëw yaa ngi dégg de seetkat bi la diva sama xarit bi tam def photo sëñ Babacar bi Umu Gawlo sama waaji gawlo bi tubaarikàlla masàllaa invité naa la ca kaw Umu Gawlo sama waaji dégg nga sa tur yaa ngi dégg maman Virgile sama xarit la so tem fort I love you my don't me sama jabar la kooku so tem fort I love you fii laa la def maman fii Aji Maas Gueye mooy invité d'honneur waaw sama xarit bi tubaarikàlla macha allah tey nag gis naa la ngay xuloo j'ai pas de temps Aji Maas bu tontu waxi non sans yaa ngi dégg invité naa leen nag wax fa dëgg yàlla yéen ñi nga xam ne yéen laa fi tudd invité naa leen képp ku ñëw barki Seydina Muhammad Rasulullah ku fi ñëw xaaral ma xool Maman Virgile dugal ko est-ce que moom mi ngi ci direct bi sax dof la de ku fi ñëw yow mi di demandé doo ma dimbali yow wali ma waay
maman Virgère moom mooy invité d'honneur sama waajooju luy loolu yow maman Virgère yee Dieng Sall coroma jigéen Dieng Sall coroma jigéen sama waajooju nga xam ne maa bëgg woo leen ma Zal Mbaye ne ko sa yaay ngi direct woo leen ma Zal Mbaye wol yee Ngoné Mbaye jéeri Ngoné ma Samba lima ca sengi daat jéeri Ngoné Mbaye xeewaay ndaw Samba bu samedi ngeen xam ne luy naaw a neex a sànni barke Allah ji Fallu Mbàkke bu samedi ngeen xam ne luy naaw a neex a sànni guy gee ngénte di sama waaj kulli journaliste Mame Ndiaye Savon guy gi sama waaj bu samedi xale yi dinañ la wuyu si de xale yu baax yi guy gi bu samedi xale yi dinañ la taatal de tubaarikàlla dinaa la wax lenn ci réew mi ku def dégg ku defu doo dégg dara sama waji guy gi bu samedi di nga xam ne luy naaw neex a sànni jël naa vol nii maa ngi taxaw man damaa ñëwoon pour voyage jënd samay bagage u màggal dugal samay conteneur dugal samay bagage u màggal di waajal màggal Touba gi nag ndax dara ñorotuma ci àddina lu dul màggal Touba pare gu ma dese woon naa fi 5 jours yoo xam ne damaa waroon toog di jënd samay bagage di dëddoo di noppalu di mbellax sama bopp waaye guy gi daa woote sama waaji tubaarikàlla macha allah ku fekkewul lii doo fekke dara Zal Mbaye dina taxaw nii sama géwél bi taxaw nii sama géwélu juddu bi tubaarikàlla macha allah Ami Ndiaye actualité Sénégal non réew mi dina daanu de ndax damay teg jéeri Ngoné maa law ba Samba ku lu ma ci séngi naat nii teg Ami Ndiaye nii ñuy jokko maajoo jokko leen foofa tat non loolu lu neexee noonu dootul am damaa ree bay bëgg a dee tubaarikàlla macha allah ay wax amatul ci réew mi xale yi jël leen seen xol yi ngeen toj ca galaas defal zirik mu sedd kuy ngeen naan am na yàllaa ko moom kuy dund da ngay def yëfi kuy dund boo deewee ñu xam ni dee nga waaye boo liggéey sa bopp réew ñu seppi la teg la ca day tubaarikàlla macha allah waxtu am bal du tàkk fetal du jóg ndax tubaarikàlla nag influenceur yu baax yëpp ci réew mi ñu ngi waajal xewu guy gi influenceur yi ci réew mi xale yëpp a ngi waajal xewu guy gi tubaarikàlla réew mi dina daanu ku mu yëgalul bul ñëw ku mu woo bëgg laa jox carte nga ne ko bëgguma bul ñëw fa dëgg yàlla bilaay xulloo bi jan ko guy gi loxo bu ko bàyyi loxo gi taxaw du des ci loxo ndax Mame Ndiaye Savon ku ànd ak moom doo denc ci loxo te xale yi dinañ ñëw guy gi nag ñëpp la woo pour jox leen carte am na ñu rejeté seen carte am na ñu ko ne bëgguma rejeté seen carte moo yow loo ca rejeté seetaana dàq ci daje ji tubaarikàlla macha allah sama waajooju ku mu yëgal nga ñëw te bu boobaa maa njëkkee ni te xam ngeen ni damaa mën bés gaaroo gaar ragal du dem géer boo bëggee bëre te mënoo xeex kecoog tee ngaa toog tubaarikàlla macha allah réew mi dina daanu guy gi seppiwul kenn ñépp la yëgal waaye dafa am ñoo xam ne dañoo rejeté seeni carte ñu rejeté seeni carte ngir yàlla bu leen indi coow ci internet bi bu leen fi indi xulloo bu leen fi indi ay problème bu leen fi indi ay xeex bu leen fi indi ay yaamane ay yëgal ñépp la woo ñii nangu ñi rejeté ñi ne ko Mame Ndiaye mooy njëkkali ñi ne ko duma ñëw nii ne nii ndayaa bute nag ma ngi koy waajal tubaarikàlla séeri kara ma ngay waajal xew ma pendoo gi say dina ñëw ku fi déggut sa turit mën ngaa toog ndaxte kay maa yor liste bi joojo golostini dina ñëw tubaarikàlla macha allah ma ne ko joojo golostini dina ñëw yaayu bébé moom it dina ñëw ma ne ko tutu asu sama waa ji dina ñëw yaay Serigne Fallou ma ne ko moom it dina ñëw sa xol bi dagg na ma jeex Kiya Mbuur sama waa ji moom it dina ñëw yaa ngi dégg tubaarikàlla macha allah Mame Bassi Thiam it dina ñëw ku delloo sa carte lu ma ci bët ku delloo sa carte lu ma ci bët yaa ngi dégg Diva Saliou it dina ñëw
sa borom ñaari saali wi ku dégg sutur rek wéerul Diva Saliou borom ñaari saali wi dina ñëw Ewa Samba jéeg bi ci rond-point ba jéeg ba ca Aliou Sow dina ñëw Diva Saliou dina ñëw tubaarikàlla maa ne ko woon Cheikh Béthio Thioune ba ko Serigne Saliou Mbacké di jox café ga Diva Saliou wa ca toppoon di daw waaye booba lii la bëggoon Diva yaa toppoon café ga waaye tey lii nga bëggoon koroog Serigne Saliou ba mu ko jëlee di ko jox man ngay xëccoo ak wax Diva Saliou la ko jox lu ci waay mën ay waay daaroo daar loolu neexee nii soo xaw yi dafa sedd lii lii dafa neex xal gëmm na waaye fayul xal gëmm na waaye fayul Diva Saliou koroog Serigne Saliou ba mu xëj yàlla na ma yàlla baal yàlla na ma yàlla jéggal